mbokk yi ginaaw bu ñu fàtte borom bi subhanahu wa taala jullu ci rëntal ci gàtti bi Mohamed ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam di nuyoo di ziar mbokk yëpp fas yéene dafa leen benn présentation par rapport ak li nga xamante ne moom mooy téere bi docteur Abdullahi Lam bind. Bañ koy waajal nag ñoo ngi ko waajalee woon pour def ko en arab mais léegi lañu notifier fi ne dañ ko def directement wala ñu daal di ko résumé directement en wolof. Donc nag xam naa dara am benn difficulté par rapport ak li académie bi nga xamante ne moom moo nekk ci biir téere bi. Téere bi ñoo ngi ko dubbee ahkamul aqdiya fi fiqhil islam noonu la ko bindikat dubbee. Mooy atte sharia yi nga xamante ne moom la di jagleel borom alali. Téere la boo xamante ne bii thèse la mu bindoon. Mu am nag ay mbir yi tax wala yi ko poussé mu daal di tànn li nga xamante ne moom mooy téere bi mu leeral ko ci muqaddima bi. Bokk na ci lim ñu nettali ci li ko poussé bind ci moment bi wala ci sujet bi mooy que ne dafa nekk benn point boo xamante ne dafay touché daanaka ci bunt fiqh yëpp tàmbalee ko ci nga xam ibadat bëgg ko ci li nga xamante ne mooy muamalat. Bokk na tamit ci li ko poussé pour bind ci moment bi ngir def benn contribution aussi par rapport ak umma bi ci naka la ñuy jëfandikoo naka la ñuy toppatoo li nga xamante ne moom mooy alal bi. Waaye fexe tamit ba bàyyi fi benn téere référence boo xamante ne bii ñi nga xamante ne nii ay borom alal lañ mun nañ ci dellu ngir xam lépp loo xamante ne lii moom mooy xalaal wala xaraam ak i àtteem. Ndaxte sax ci biir téere bi daf ci leeral ci àtte yi mu yi muy leeral que ni borom xam-xam bi nga xamante ne bii yàlla may na la alal farata la ci yow nga am ci xam-xam lu toll ni ñoo xamante ne da nga mën a yoree ci alal sa alal. Donc atte yi nga xamante ne aju ci wàllu alal da nga ko war a xam te mu nekk farata ci yow nga xamante ne bi yàlla dafa dégg alal. Loolu nekk lenn ci ay motivation yi ko poussé mu bind ci sujet mu daal di tamit dégager li nga xamante ne mooy problématique bu nekk ci sujet aussi mu daal di basé wu ci benn hadith boo xamante ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko waxoon waxal sahaaba yi xëy na leen ma an axaf ma axaafu alaykum an tuftaxa alaykum zahratu dunya wa zinatan. Li ma gën a ragal ci leen mooy bés ñëw yàlla uppil leen bunti xéewal yi ba ngeen jot ci alal bi. Ba mu waxee loolu am benn sahaabi bu ko tontu ne ko ba faxal yaatil xayru bi char mu ne ko ndax xéewal wala yi dana laafaal wala dana àndaale li nga xamante ne moom mooy ay sallallahu alayhi wa sallam nopi ba mu yàgg mu daal di tontu waa ji mu ne ko laa yaatil xayru bi char yiw wala xéewal du àndaale li nga xamante ne moom mooy musiba. Waaye nag mu daal di nag détaillé ci li nga xamante ne moom mooy hadis bi déggin bi ñu war a am ci li nga xamante ne moom mooy alal mun na la yóbbee ci loo xamante ne moom mooy ay waaye am xees alal ci boppam ci loo xamante ne ay. Donc problématique boobu noonu la jéem a répondre wala da koy jéem a résoudre ci li nga xamante ne moom mooy ci biir téere bi. Téere bi nag boo ko xoolee moo ngi ko def ci juróomi benn chapitre voilà juróomi benn chapitre la ko def. Chapitre bu ci dëkk dafay daal di cadré li nga xamante ne lii moom mooy étude bi muy def daal di définir d' abord lan mooy al ghina wala al ghani richesse richard wala un nanti loolu lu muy firi ci sharia bi bien sûr bu ñu ko waxee. Tamit wax ci yenn notion yi nga xamante dañ koy fekk ci fiq te muy mu am benn rapport ak yi nga xamante ne moom mooy sujet bi moom mooy rani ci biir chapitre boobu loolu ci dëkk foofu la njëkk définir li nga xamante ne moom mooy al rani. Mu joxe ci nag ñett définition selon trois tendances yi nga xamante ne moo am ci biir fiq islam yi pour définir li nga xamante ne mooy rani. Benn tendance bi moom mooy tendance charaïd mooy définir ko suivant li nga xamante ne moom mooy les normes charaïd kooku nag moom mooy doctrine hanafite bi ñoom ñoo ko tànn ñoom dañoo tëy
borom alal da di ngoy ngal ke ki nga xamanteni ki moy ki am alal ba wara meuna genné zakat ko mom moy borom alal donc moy ko am nisab borom alal ko amul nisab do borom alal koku definition bo mom moy yahshay bi nga xamanteni bi xana fu lu tan koku dug na ko ci bir terre bi deuxième tendance bi moy ñi nga xamanteni ñi moy jaxlo ak mo ñom dañ koy dello ci li nga xamanteni mom moy suñu coutume wala ñi tradition wala ke dello ci contexte contexte bu len mom moy définir li nga xamanteni mom moy borom alal ji koku mom moy maliki ñu lu tan dañu japp ci cette définition moy ko xamanteni ki am nga alal du doy du la doy yow waye tamit ba upp li nga xamanteni mom mo la wara doy bu demé ba upp li nga xamanteni mom mo lay doy moy borom alal nan la duggal ci li nga xamanteni mom moy ci bir définition hadith troisième définition bi nak mom moy définition tendance littéraire bi moy ñi nga xamanteni dañu delu ci tabu jeng al khani lu muy fi du ko tekké ci kalam ci tan c'est à dire ci bat ci bopam lu muy fi bi dal di koy définir ñoom dañu japp né moy képp ko xamanteni ki da nga dem ba amato soxla ci keneen al khani moko xamanteni ki da nga dem dal ba doylu c'est à dire yor lo xamanteni la doy soxla wo keneen différence bi nak ak définition contexte contextuel contextualisé moy que ñom dañu japp ne bo amé na doy même bu upp lolu sax borom alal même bu upp la nga xamantene li mom nga yox te bu doy la borom alal donc tant que amo soxla ci keneen rek yow borom alal donc ko tamit définition mu nek ñet définition yo xamantene yi tuddu na ko ci bir terre bi mu dadi mom gis ne bu ci gina teggu bi mu japp mom mo gina teggu moy li nga xamantene li jaxu la bu japp ne définition bi dañ ko wara dello ci contexte bi solo dekk bi solo tamit li nga xamanteni ne bu gëne mom moy définir li nga xamanteni li mom moy nit ki borom alal mu jax ci sa exemple mo ne tamit bu ñu dello ci li nga xamanteni mom la ñi itiga sharai moy ñi jël tendance sharai bi da di koy tenk ci zakat parce que bu ñu demé ci zakat dañ nan la nisab bu dé ci walu argent en métal moy xaliss bu dé mom nga yor nga ci li nga xamanteni mom moy lu toll ci 595 grammes 595 grammes boko yoré pendant une année da nga wara génné à chaque alors l'équivalent de 595 grammes ci suñu CFA à peu près 200 000 euros donc néna mo 200 000 mënuñu wax nit ki boko yoré une année borom alal la donc il faut ñu délo wat ci li nga xamanteni mom moy contexte bi légui nak fop xeyna question par rapport ak li nga xamanteni mom moy xaré bi dafa dana lacc aussi benen question moy naka la ñuy def par rapport ak qaida bi wax ni تعارض الحقيقه الشرعيه والحقيقه العرفيه والحقيقه اللغويه قلنا دي بيت ان فان موجي تيب دونك خينا تامي دور وارد نتي مو جوج بوك لي دوكو كو خامل داي تيوا سي تيري ان شاء الله لي مو ام فوالا مو ام تامت اي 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 يرين نوتو يو خامل دنج كاي فيك سي بير فقه اسلامي مو نيك اي كاد يو خامل داني تامت امنا رابور ليغا خامل داني مو موي غينا ci jëk mom moy alfaq moy ndol mu dal di koy définir moy bu soxla kepp ko xamanteni da nga soxla da nga am ayu ci nga xamanteni moy alal mu définir li nga xamanteni moy alal ci bopam tamit dafa nek définition dal tamit définir li nga xamanteni moy al yasar dafa am ben nuance ak par rapport li nga xamanteni moy al ghina motax mu ne la kullu musir ghani wa laysa kullu ghaniyin musir manam dal dafa am ba yaat rek alal ji da di mo lay di dem ba yaat ko di gaji dal wala do moy al yasa al musi ko ko tamit padu kaddu la bo xamanteni da la ko fekk ci bir fiqh islami ñu koy wax mu dem ci benen section toujours ci bi chapitre bobu non mu traité ci ben tamit élève point bu am solo mom moy haddul kifaya al kifaya tamit buñu waxe al ghani moy ko am dafa am lu doy alors doy gogu non ñuy wax sax lan moy lu doy al kifaya ci bopam ci bir sharia bu waxe al kifaya manam li doy lolu lumu il faut encore ñu dal di koy définir encore lolu tamit joxé ci ay définition mu léral que tamit ko dañ koy délo ci li nga xamantene moy contexte bi aussi ak li nga xamantene moy jamono ci waye tamit mu fatali né du génn yi al maskan al malbas al khadim al markab al athar wa kadhalika qada'u duyun lolu tamit yépp ay élément la yo xamantene ko ci moy nit ki tamit am lo xamantene da ngay son li ngay lek am lo mëna lek bude tamit da nga soxla ku lay jappale ci sa liggey nga am ko bude tamit da nga soxla tamit waruway
ولا يجوز لراتب الانسان ان يكون اقل من كفايته مدارج يوك من فوائد على المؤسسات الاسلاميه العمل بهذا المبدا والا تكون قد اثمت نانا بو ديغو داك ليغا خامتنا موي ديفينيسيون بني جوخي لي تي ليغا خامتنا موم مو دوي كيتوي تي علام دانيو خامني موم موي نورم بي شريعه تي نيت كي ورتي ان تانك امبلويير ورتي تينكو بور فاي ليغا خامتنا موي سان امبلويير mo xam da nga yor un établissement scolaire wala nga yor ONG wala nga yor une entreprise quelconque civic bi nga xamanteni mom nga wara fay sa employé nang ci bayyi xel li nga xamanteni sharia mom la teureu nang ko fay lo xamanteni da na ci meuna fay location bu mo sec genné ci dépense meun ci fay genn ci auto wala fay ci transport tamit bor yi nga xamanteni mom la yor tamit mu doon lo xamanteni nga ko meuna fay lool neena boko deful bakkar wax na ko ci bitu Je vais vous donner un peu de temps. Alors, boudé li nga xamantene le minimum par rapport à richesse wax nañ ko moy par rapport définition bi définition bu jox ci wala richesse mais par rapport ak seuil maximal bi koku tamit amna ñaari tendance ben tendance bi ñu mëna wax ni sa dal tendance moy abuza amon na ci mom gis mom dafa jappone dal nit bu amé lu ko doy dépassam lu muy lek te doy bu wéso lolu dagamul ci mom mu denc alal di daf ko wara seddo ak ñeneen koku mom mazam am lawon mom abuza waye nak jumuur ñew andun ci lool dañu japp ni amul seuil maximal par rapport à la famille de mon boy richesse mën nga nek millionnaire tout comme mën nga nek multi milliardaire tax ñu sa borom subhanahu wa ta'ala mo wal qanatir al muqatta mu leral fofu tamit li nga xamantene mom moy atté jog dox ngir am alal bok ci borom alal yi lool tamit la moy atté fofu tamit leral na ni atté bi da fay dadi teunku ci li nga xamantene mom moy juromi atté yi nek ci bir sharia ak kam tadi fi xam sa mu na nek lu war mu na nek luñu sop mu na nek luñu sip mu na nek luñu arama mu na nek lo xamantene dafa def mu ñew ci deuxième chapitre bi fofu da fay leral naka non tamit alal jo xamantene ji voilà c'est clair obscur lenn li dafa dagal lenn haram da moy atté yoy tamit rek nako fofu non ci bir terre mu am tamit yeneen condition yo xamanteni tuddu nako mo na yekuna tariq al fasul mashru'an yon yi nga xamanteni mo ngay jaar pour dali sakku wala uti alal na don yon yo xamanteni yi yu dagal la donc nga sori lepp lo xamanteni li riba la nga sori lepp lo xamanteni li tamit bukhul la sori tamit lepp lo xamanteni li corruption la fofu tamit tuddu nako yi nga xamanteni pratique ci walu mal gouvernance yi nga xamantene yi defay am mo xam ci bien public yi la wala bien privé yi tuddu la ko fofu tamit ci banque bi non nena tamit bokk na ci charte yi yomi nga xamantene yalla may na la alal nga xam atté yi nga xamantene mom mo teunku wala mo li ci li nga xamantene mom la yalla tuddu ci li nga xamantene mom alal ndax lolu farata la waye tamit bul faté ni alal bi warul doon mupp lo xamanteni da fay téré jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala ginaaw lolu aussi léral na lenn ci ay maqasid shari'iyya li tax ñu daldi li nga xamanteni mom moy alal bu ci nekk mom moy fitral prédisposition la bo xamanteni bi yalla moko sax ci nit ki naturellement bu joggé dafa bëgg am dara donc lolu nit ki da fay dem pour satisfaire li nga xamanteni moy instinct bobu te lu dagan la waye rek dañ ko bien sûr encadrer par rapport à
Sharia. Benen bi aussi nit ki dana ci djublu way bok na ci participer ci li nga xamantene mom moy construire société bi à travers fexé ba dadi istismar manam investir ci souf ci wala dugg ci commerce bi ak yuni mel benen bi aussi moy ngir mëna jamm yalla bu baaxa baax te sallallahu alayhi wasallam tabi dadi na ko hadith neena li nga xamantene yalla may na len alal tamit amna ñu ñuy def ñu ñoy raw ñeneen ndax te dañuy genné di def lo xamantene ñeneen ñu mënuñ ko def donc yépp ay djublu way la yo xamantene yi dana pousse nit ki ngir mu sakku li nga xamantene mom moy bu mu joggé ci loolu yo du 3e chapitre bi netali lenn ci ay atté yo xamantene yi moy tenk maintenant les actes wala action yi nga xamantene yi mom la bokki gi nga xamantene moy borom alal bi di def bu ci dëkk mu léral fofu nonu ci section bu ci dëkk les domaines yi nga xamantene yi dagam ci nit ki mu dal ci investir wala mu dal ci yëngu ci alal bu ci dëkk mom moy ci domaine yoyu nu tuduna li nga xamantene lepp lo xamantene bi sharia def ko haram al a'yad al muharram ci mom ci bopam sa lepp lo xamantene def haram mom ci bopam don na lo xamantene li dañ koy téré mu dal ci investir alal nak la tamit lepp lo xamantene li da ay sa di fofu dafa joxe ay principe yu am solo dafa na kullu tasarrufi harumat mumarasatuhu fi talab al ghina harama al infaq fi wa kullu ma harama al islam bay'ahu harama al infaq donc ay principe yo xamantene dafa ko dégager pour mu teunkel la ay question yu bari yo xamantene dafa dadd bu ci biir mo tuddu tamit ay domaine yo xamantene yi amna juyo ndax nit ki mën na ci def alalam wala den mu joxe ci tamit ay lenn ci ay masail ci xef yo xamne dañ ci juyo ndax nit ki mën na ci def alalam de bok na ci genné sa alal ngir dadi fank ben injustice bo xamantene bi seen do soit moy jëm ci wala moy jëm ci deug do lolu amna khilaf bo xamantene bi amna ci ñaare bu ma nga gis bo xam sa ax bo xamantene bi nar na li wor na fi bo taxaw setan sa li ya ko mom wor na ya ko mom waye amna noy def gaay dinañ lay ba dadi koy jël ci sa loxo mu ga dadi genné khalis fay len ko jotat ci li nga xamantene mom moy sa alal koku tamit masala la bo xamantene bi khilaf yi rafa duna ko ci bir tere bi tax dagal na wala dagal waye ñu japp ni mom ba do lo xamantene bi du dagal ak yenen masail yo xamantene duna ko ci bir section bobu non naka non tamit ba legi ci bir chapitre 3 bi duna fa tamit li nga xamantene mo méthodologie bi ñu wara tenku ci par rapport ak dépenses yi ñuy gënné mu tuddu fa nak ay charte yi amna ay charte yo xamantene yi mu ngi tuddu charte wujub ak ay charte ada shurut qabul shurut parce que dafa yakul mu'minan billah c'est à dire bok na ci shurut al infaq ay yakul mu'minan billah lanahu asas qabul al a'mal koku mën nañ wax ni ci shurut al qabul la nek bon ngir nak nak ma jëtuma gis ñu préciser par rapport mu ne identifier li nga xamantene mo shurut qabul ak shurut wujub wala shurut ada naka non tamit ci bir section 3 bi aussi waxna ci att yi nga xamanteni mom mo aju ci walu al hijr ak nga xamanteni ki dafa am incapacité du point de vue juridique wara mëna disposer wu ci alalam war ci mëna genn ci mel non waxna fa tamit disposition yi nga xamanteni mom la ci sharia te bu mu joge fofu dugg ci 4e chapitre bi wax ci ben traité fa ben point bu am solo moy jeexital alal wala kom ci nit ki ba mën ko téré dadi laccé wala dadi yelawat fofu tamit téré na fa li nga traité na fa li nga xamantou moy question du am ci walu yelawat yi mel non ndax borom alal dagan na ci mom mu talal loxam di ñaan bu gisé amna koy joxe ndax dagan na ci mom mu talal loxam ñaan lolu léral na question bobu mu dal fay léral tamit définir ak fofu nonu le seuil minimal bi nga xamantene mom moy téré nit ki dadi talal loxam ñaar fofu tamit amna ay cadre yu bari yo xamantene ni dugg na fa ci borom xam leral na fa tamit ñi nga xamantene ni may nañ leen ñom ñu daldi talal seen loxo ñaar ku bokul ci ñoñu amu droit talal seen loxo ñaar parce que principe mom moy yela wal doon lo xamantene dafa haram ci sharia leral ba ci li tere on tamit ay condition yu waatu dañ koy tégré mu ñew aussi traiter benn question wax ci
alal jo xamantene ni mom moy téré nit ki jël ci azaka fan ngay tollu ci alal bi ne ki bokul ci ñi nga xamantene sont éligibles pour la zakat koku tamit tuduna traité na question koku non mu wax tamit cas yi nga xamantene yi c'est des cas exceptionnels bu amé borom alal bi mën na jël ci azaka bi cas yoyu mom moy mu nek un employé ci entreprise bi nga xamantene moy gérer azaka par exemple fonds sénégalais pour la zakat bu lé amé employé fa nek nek ay nanti tagal na ci ñoom di jël li nga xamantene mom moy li ñe tagal ci azaka bi wala mu doon ko xamantene ki li privé de dette koku tamit mën nañ ko ci jappalé ngir mu daal di fay li nga xamantene mom moy ay borom wala ku neeku nek di jihad fi sabilillah bu bure borom alal la mën nañ ci jox ci azaka bi wala ko xamantene ki borom alal la way dafa nek doxale ci jamono ju ñoom nek fo xamantene ki alalam jégué wu koku tamit tagal na di jox ci li nga xamantene mom moy azaka bi cinquième chapitre moy avant dernière bi fofu tamit waxna jeexital alal ci ki nga xamantene ki mom moy borom alal bi ngir ne borom alal la lolou lu muy firi bu da di koy détailler ci ay section leral fofu nonu asharul ghani fi ijaba ko ko mutaalliq billah manam bo demé ba am alal jappal ni amna ay lolou mën na jeexital am ay att yo xamantene yi daf lay war te lu war keneen bokk na ci att yoy mom moy genné azaka dara be ba am li nga xamantene mom moy isam wa alal aljalef wa amin isam da ngay bokk ci li nga xamantene ni att bobu daf leen di war fofu nak mu dal di leral li nga xamantene ni mom moy wax tamit sadaqatul fitr moy muru koor ndax borom alal rek mo ngay genné wala même pour borom alal war nga mëna genné bu wax tamit xilaf bi nga xamantene mo ci nopp ci borom alal mu wax tamit jeexital alal ci nit ki pour wara dem joxe li nga xamantene moy faraday aj fofu tamit mu daal di détaillé li nga xamantene mom moy condition ci tuddu ci bir sharia mom moy man bu mu wara mon du point de vue financier lolu lan moy limite bi ak naka la ko borom xam xam yi expliquer naka non tamit mu wax jeexital alal ci nit ki ba tax ñu warlo ci mom mu bok ci nga xamantene ni dañu wara rendi xaru tabaski am de lolu tamit traité la question bobu mo na fi wuyu bi afiya mu wax tamit alal ak jeexitalam ci li nga xamantene mom moy kafarat nit ki wara def surtout li nga xamantene moy kafarat mali ñu ko detaay mo ci téré mo ñu ko gis at yépp on nako fofu naka nonu tamit waxna jeexitalu alal ci nit ki ci joxe li nga xamantene mom moy akku jambu yi wala doomi adama yi fofu non tamit leral na li nga xamantene mom la sharia wax ci li nga xamantene mom am borom mom moy borom alal te yoral nit ñi li nga xamantene moy borom war na len faratal mu dëgël li nga xamantene seen alal bu ko deful dañ koy daal di sanctionner gaane ko sharia am na tuddu tepp ci hadith mu wax tamit li nga xamantene mom moy alal ndax amna jeexital ci nawlo gi ñuy tuddu ci biir buntu seen dinaw lo al kafa buñ ko seen def ko tut naw lo dañ koy considérer ci li nga xamantene mooy diiné yu bokk diiné ñoom ay daw leen ci ci bobu mu ne ndax alal da nañ ko bayyi xam nañ ko bayyi xam bokk na tut na ko tamit neena amna ben khilaf bo xamantene bi amna ci hanafiya yi ak yenn ci malikiti ñoom japp nañ ni borom alal bu de ko jigeen ci borom alal nañ ko utal borom alal bu melni mom mo gëna woor bu ñu bëgg seen yaak waye nak li ëpp ci borom am bi ñoom japp nañu doon lo xamanteni li tamit duñ ko considérer mu détaillé de bu ma sama bu mëna ci fek ci biir téré bi bu ñu ñëwé aussi ba légui ci point bobu non wax na aussi jéxital alal ci li nga xamantene mom moy dépense yu war ci nit ki mu war ko génné bu ci dëkk mom moy ki nga xamantene ko alal la farat la mu dépenser ci bopam ci ay soxnam waaw dépenser ci ay soxnam dépenser ci ay wayturam ak ay doom lolu mom moy farata bi jëk ci mom lolu moy ay farata yi nga xamanteni mom mo jëk ci mom mo xam doomam yi borom alal lañ wala dañu borom alal wala ay wayturam borom alal lañ wala dañu borom alal farata la ci mom njabotam manam ay soxnam ak yi nga xamanteni ñom ñoy njabotam ay doom ak yi nga xamanteni mom ay wayturam légi nak ñeen yi nga xamantene ay mbokk lé manam mbokk direct té bokk ak ñi ñu tuddu lam moy atté bi fofu tamit wax na ci li nga xamantene mom moy juroomi disons doctrine wala juroomi wax yo xamantene yi borom wax na ci
connecte ak li nga gis koku tax mën nañu fekk ci bir téré bu fa délo nak non tamit fofu tamit mu traité li nga xamanteni mom moy le rapport entre borom alal bi ak li nga xamanteni mom moy l'état ak rôle bi nga xamanteni mom la wara taxaw ak fa la wara fété li nga xamanteni mom moy état bi lolou tamit traité traité nak fofu surtout nak buñu démé ba tollu ci ay jamono crise comme li fi tamone xewon ci covid bék ñu mel non fofu tamit léral na fofu rapport bi nga xamanteni li mom ma wara entre borom alal bi ak état bi vraiment apport wala appui bi nga xamanteni borom ala bi warnako def mu tekk ko nak vraiment ci littérature baax na ngeen fekk ci bi sharia sixième chapitre bobu la jéxalé chapitre le 4 bo xamanteni bi nak daf ko jaglél non pas ci borom alal bi en tant que individu mais en tant que état donc état bi ak richesse bi nga xamanteni mom la état bi yor ak jeexital bi muy am ci li nga xamanteni moy souveraineté mom moy chapitre bu mujjé bo xamanteni bi traité nako mu traité ko nak ci angle bi ni tuddé as-siyasa shar'iyya ak masalih ash-shar'iyya ak maqasid ash-shar'iyya fa bobu la ko traité mu don chapitre bo xamanteni bi bu am solo la don ko nak chapitre bu gatt la lolu bok na ci observation yo xamanteni man mom la gis ci chapitre bu am solo tamit fofu war nañ mëna traité aussi ben question bu am solo توظيف الأموال الذي يتحدث عنه العلماء في السياسة الشرعية موضوع مهم جدا خاصة في يعني تحيل العلاقة بين الأغنياء والدولة في إلزامهم ببعض الضرائب موضوع مهم من الكبيرات الجوين ويا كان أمامنا في الله سبحانه وتعالى إن شاء الله فوق ده ما مشان بيتي بينا هم دروم وجه مجهلك مجهلك ودانا كتير وخي أم صلاة يوم الإمام الخطاب رحمه الله موم لا واخ سي بنت بوبو سي ريومي اك تاني تخواي بو تخواي تخو با ام ليغا خامتاني موم موي علاج دو مات با مانا جير با بام ليغا خامتاني موم موي سوبرينيتي فوفو لام واخ تاني واخ خرداوي كوم نيكو واخي خرداوي لينا لا عزت امه يكون سلاحها من سمع غيرها يبيعها بها متى شاء ما شاء متى يشاء بالشروط الذي يشاء ويكف يده عنها ما شاء وكيف شاء manam dal moy xet bi nga xamantene bi gannaay daf koy dañ ko koy jaay surtout ñu koy jaay ñu ay nono diko ko jaay ci prix bu mu leen nexé waxtu bu mu leen nexé ci ay charte yi mu leen nexé diko ko téré sa yu leen nexé néna xet bobu wala nation bobu jappal na mënul am terrain bu mënul dem néna tak wala siyadatu haqiqiyya li ummatin ta'tamidu ala khubara ajanib في أخص أمورها وأدق شؤونها وأخطر أسرارها. نونا نحن تبي تبلي خير بيجا هم ولا نش نسوا بيجا هم تاني. ده في سوق اللي كتير أي إكسبير إترانج. بو كيشون يجا هم نسخة تقول بلانيفيكاسيون ولا تقول كيشون يجا هم تاني سيد كيشون ده كان. نحن جامن نش هم بقول منو لما بيجا هم تاني بقول جامن سوبر. من ولا استقلال لأمة لا تملك قوتها في أرضها. ولا تجد الدواء للمرضى نانا نشو بيغا خامتاني بي تامي دو باي دوندي دو دافار ليغا خامتاني موم موي ميديكامون نانا كوكو مونول جامي واخ لي واخ دي امنا انديبندانس ولا اوتونومي نانا ولا استاذيه لامه لا تستطيع تبليغ دعوتها بالكلمه المقروءه او المسموعه او المرئيه الا بشرائها من اهلها القادرين عليه نشو بو خامتاني بي pour mëna jattalel jottalé wala jallalé li nga xamanté moy say kat mo xam la nga bind wala la nga wax wala la ñuy gis dang koy jaaralé ci ñeneen fayé kofu mënul jouer le rôle dans leader ci nga xamanté moy adna donc lolu ay lén la ci ay point yo xamanté la ci ay jukki yo xamanté mo la dalé chapitre bu bu dal di koy dalé li nga xamanté moy téré bi dal di nak dal di dégager li nga xamanté moy conclusion li mu def mu nek nak comme nima ko waxé rek jéxal nañ téré bu am solo yalla may ko ci tawfik tawfik nak tawfik nak boko beugé xam ci walu surtout bahth al-ilm moy ci ikhtiyarul mawdi moy tan nga tané mawdu mawdu la bo xamanteni bi amul c'est-à-dire boy tan bo boy commence ci introduction bi da nga wara léral lañ jotta bind ci bi point bobu moy fini bo ñëwé ad-dirasati sabiqa ya césar c'est-à-dire musuma gis bénn téré
تسابقت ترنو السلام فتوجت أبطالا. زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا. زمن